faat ci 16 personnes c'est énorme quand même ba tax na jëriñ bi yor wàllum biir réew mi de l'intérieur daal di ci am taxawaay ci ni ay mesures forcément daañu ko jël ngir mën a freiner loolu. c'est évident Khalifa ministre bi noonu la mën a waxee te loolu mooy cëram te loolu mooy taxawaayam parce que ku waxal yàlla xam ni dundu Sénégal fan yi neexul. bari na lool ñàkk kaaraange mais du wax dong moo koy lijjanti. day ànd ak action. te defe naa ne ministre bi ni mu ko waxee dana ci boole ay action yu wóor. comme ni mu ko waxee police daañu dugg ci quartier yi waxtaan ak ñoom waxul dugg ci quartier yi intimider leen waxul dugg ci quartier yi di xeex ak ñoom waxul dugg ci quartier yi di leen jaay doole wala def naka su dul noonu mais dugg ci quartier yi waxtaan ak ñoom la wax. donc waxtaan bi mooy dina permettre ki am li muy doon dénoncer ci quartier bi mu mën ko dénoncer. discrètement ñu protéger ko. dina tax itam nit ñi xaw a reculer xam ni toujours sécurité bi mu ngi veiller ci ñoom mais même ci biir quartier yi ak ci mbedd yu mag yi nga xam ñoo nekk ci Dakar guddi. donc bëri na lool ay coow yoo xam ne dafay am ci wàllu ñàkk kaaraange dañuy foog ni agression dong ci la yam dañuy foog ni mais même am na xeetu dawalin wuy sabab ay nit di amay gaañu gaañu wala di faatu ci ñàkk kaaraange la bokk. am na xeetu construction woo xam ne ci ñàkk kaaraange la bokk. bu mu ci doon am nañu ay bànqaas yoo xam ne ñoo ko war a saytu mais fokk askan wi daañu collaborer fokk ñu collaborer avec la police. ak la gendarmerie nationale. parce que autorités yi lu ñu bëgg a def mënuñu chaque sénégalais ni ko sama nattango El Hadj Ahmed Aïdara daan waxe ay temps. nii mënuñu chaque sénégalais ñu boole la ak benn policier. c'est impossible wala chaque sénégalais ñu boole la ak benn gendarme. mais sénégalais bi ci boppam moo war a jàppe boppam benn agent de sécurité boo xam ni moom du def mukk loo xam ni. day bokk ci ñàkk kaaraange. moo xam buy dawal oto moo xam buy tabax moo xam ci loxo boppam moom mais li ñu mujjee remarqué Sénégal fit ak courage bi ñu am détermination bi ñu am bay egg ci di planifier muy jeexeetalu ay assassinat ay bakkan yi rot mu ngi bëgg a ëpp donc nag fokk ñëpp àndandoo dugal ci seen loxo te li muy indi ci danger mooy. dégg nga agresseur bi ñu wala sàcc bi nga xam ni dañu ko daanaka sàkkal pexe ca Kaolack. noonu itam la amee ci yeneen diiwaan ci kanam tuuti bu fekkee sanction bi ñu war a teg sàcc bi. bi ñu war a teg agresseur bi ñu war a teg reykat bi teguñu ko nit ñi ñooy defal seen bopp justice. Thiès yàggul boobu tamit noonu la. Thiès la même chose. kooku nga xam taaloon nañu ko. donc nit ñi bu ñu commencé defal seen bopp justice la muy jur dana xaw a compliqué. parce que en réalité ñun ci Sénégal li ñu miin. dafa am sàcc ak sàcc dëkkaale. dafa am agresseur dëkkaale. donc bu fekkente ni bii ci benn quartier bi daf ci am ay ndaw yoo xam ni. dañoo dëkk ci quartier bi ñu xam leen ñu ñëw agressé nit sàcc alalam mbaa ñu gaañ ko mbaa ñu rey ko ñu xam famille yu ñu def loolu mais ñi ñu rey seen famille daañu jóg ñoom itam riposter. mu indi coow. alors li muy indi. kenn ñaanu ko yàlla mais mën na indi musiba boo xam ni li gën mooy teel ko dakkal beneen bi ci des gis nga Khalifa ndaw. mënut a tekki mukk te liggéeyul. ndaw mënut a am li mu bëgg mukk te ñimewul daan doole. Sénégal li ma fi remarqué mooy am na ay ndaw yu sawar de am na ay ndaw yu jàmbaar lool mais dafa bëri ay ndaw yu tayal. dafa bëri ay ndaw yu ñu gàddu wala yu tàmmal seen bopp ñu gàddu leen. te waratuñ koo nangu. te xam nga tradition sénégalaise dafa xaw a doy waar tuuti. parce que mënoo tëb sotti ko mënoo ko fi jëlee parce que da nga fee fekk te da ngay dem bàyyi ko fi mais mu am benn truc maintenant bu la neexee dootu dëkk seen kër boo ñun dañuy critiquer loolu. parce que li ñu xam mooy bokk benn kër bokk benn ndab bokk di lekk bokk bon dañ koy rafetlu quoi parce que suñu tradition la. mais itam ndaw lu am 18 ans daal di jël destin wu boppam dina liggéey mbaam wala kaana. mais ndaw bu amee 18 ans tàmm ñu koy gàddu ci lu tegewul fenn Khalifa ñu koy gàddu. loolu ça pose problème te ñun Sénégal ci suñu tradition loolu daf ci bokk kii ne ci kër gi bu amee bu amul bu amee 18 ans bu amee 20 ans bu amee 30 ans bu amee nit ku ñuy gàddu ba mu am 40 ans Sénégal doo nga la am.
loolu amul fenn da ngay tëdd ba saa boo yeewoo baax na ñu jox la nga lekk jox la nga naan mais am na yeneen besoin yoo xam ne kenn mën la ko jox. am na argent de poche yoo xam ne kenn mën la ko jox. mais yooyu bu fekkee liggéeyoo même bu fekkee da ngay journaliste yi main d'œuvre ñu fay la nanguwoo koo def mais sa waay soxla boobu nga am koo faj ci xaalis da ngay sàcc. da ngay sàcc donc suñu tradition la jafe na fay jëlee mais fokk ñuy yedd suñu bopp ci suñu xel. nit du tàmm bootu nit du tàmm ñu koy gàddu te am na ñoo xam ne ñoom ñooy bayal loolu boo nekkee père de famille ku nangoo liggéey mën na dëkk ak yow. ku nangoo liggéey samba booy kenn du ko fat kenn du dëkk ak moom donc c'est une question de responsabilité moom la mais côté boobu ñi nga xam ni dañu gëm nit ki teel a jël dundam ak courage am ci loxoom ñooñu dañ ñu tane. ci fi jamono toll booy seet ñooñu la seen dund ëpp sécurité parce que ndaw li dina génn am lu mu mënali boppam parce que xam na ni itam bu fekkee demul ut lu mu mënal boppam day am affaire ak justice te bu nekkee samba booy li tegu ci kawam ci ay peine dina diisaay boo xam ne pratiquement dem liggéey daf koy gën. mais ñun Sénégal dañu bëgg facilité dañu bëgg lu yomb dañu tàmm fat ndaw dañu tàmm fat nit ku am doole liggéey te du liggéey loolu nag mooy encourager la médiocrité te dañu ko tàmm Sénégal. fokk ñu jéem a tàmmal suñu bopp nangoo liggéey fokk ñu tàmmal suñu bopp teel a jël suñu ay responsabilité te tey ndaw yu bëri ñu ngi agressé ñu ngi sàcc lenn sababu ko lu dul ñàkk nangoo liggéey te bëgg a tedd. te loolu mënul nekk gisuma fooy tedde te doo liggéey. gisuma itam fooy xëy am dund gu nëtëx. te jànkuwante woo ak coono ba noppi. ñun nag loolu la ñu tàmmal ni mooy suñu tradition da ngay nekk ci kër gi ñu fat la ba nga nekk sa sët juddu ci kër gi sa sët dem ba nekk mag xam nga d'accord. am na lu ci mag ñu jublu woon mais dañu ko fauché dañu raté philosophie bi c'est-à-dire ñun ni mu ñu arrangé la ñu ko interprété parce que même boo nekkee ci kër gi nekk fi taaw ñu ni dañuy fexee dajale kër gi yépp ñu bokk fu ñuy lekkee ñu bokk nu ñuy naanee ñuy veiller ci xale yi di def éducation ci xale yi certes loolu am na mais li ñu ko raté éducation boobu mooy da nga doon jàngalaale en même temps ndaw bi liggéey mais ndaw bi léegi nangootul liggéey. loolu nag y' a problème bu fekkee ndaw nangu. c'est ça ndaw bi bu nangootul liggéey y' a problème mais ku nanguwul liggéey mënoo ko fat. ku nanguwul liggéey nga koy jox muy lekk nga koy jox muy naan nga jox ko fu mu dëkk yaa contribué ci médiocrité bi nga xam ne moo ko songu. donc jaadu na ñu xoolaat ñun yoon bi ñuy jaar pour nangoo liggéey orienté ndaw ñu ci liggéey mais ñu distingué ñi nga xam nanguwuñu liggéey ñu xam ñi nanguwuñu liggéey ku ci am ak yoon affaire ñu dugal la kaso. ak temps bu mu mën di laaj. sanction yi fokk mu gën a diis askan bi itam fokk ñuy coopérer ak la police. fokk ñuy coopérer ak la police. da bàyyi sama yoon nekku ci. loolu mënut a ñàkk. loolu mënut a ñàkk loolu farata la démb damay ñëw ma dab benn conteneur camion bu yeb conteneur mu wàcce conteneur bi ci ginnaaw mu ngi lang et camion baa ngi continuer daw. ci kaw tali bi. premier montage bi ma njëkk a jot. dama ñëw dénoncé ko ni ko camion buy ñëw romb naa ko lu bëri na. mu ngi ñëw mais camion bu ñëwee conteneur bi mu teg ci kaw chaque instant mën na daanu. nekkul ci kaaraange loolu forme coopération la wala collaborer ak force de l'ordre pour contribuer ci wàllu sécurité lépp lu ñu war a dénoncer nañ ko dénoncer lépp loo xam ne mën na indi jootee nañ ko dénoncer wax ko ñi nga xam ni à qui de droit. ki nga xam ni moom mën na ko saafara ki nga xam mën na jël ay responsabilités surtout loolu mooy li jaadu. mais bu fekkente ni bii da nga naan sama yoon nekku ci sama yoon nekku ci. ba nga yem ci benn joote nga gis nit ku ñuy agressé ñeneen ñi taxaw di seetaan nga gis nit ku ñuy jamat ci otoom nit ñi taxaw di seetaan nga gis nit ku ñu dagg loxoom nit ñi taxaw di seetaan. mais yooyu ci réew mu mel ni Sénégal bu ñuy mbubboo ak di tiitaroo suñu tradition wàcc nañ ko bu yàgg. parce que li ñu xamoon mooy solidarité. li ñu xamul mooy jàppalante li ñu xamul mooy dimbalante bu fekkee samba booy mu ngi jaay doole keneen. léegi nag quartier yi bu ñu ci commencé di yeewu bon léegi mu soppeeku.